ay fee ca assemblée ma ngay neex de wax dëgg yàlla débat bi tegu na ci xam-xam lépp a ngi déroulé ci normal waaye li laay war a sóoli façon xam-xam bi président Ousmane Sonko di wax bu ko kenn soppi bu fi kenn ñëw naan Adji Sarr ak wala nga koy saaga xam nañ na leen nag saa wu niveau xam-xam excès ngeen mujj di saagaat di wax yeneen mais dimbale leen ñu rek ñun lii lañ soxla mbedd mi leen waaji sol lii jaar topp leen ci ginnaawam rek waa ji da leen ëpp xam-xam du seen morom barki sëñ Tuubaa. xool leen réaction président Sonko daf ko xool pare taxaw nañ ko téye ko sa waay ne ko jàllal mu jàll mu siggi xool beneen garde corps bi kële ne ko garaawul bàyyi ko mu jàll honorable député. Monsieur le Premier ministre 8 mois pour arriver à l'Assemblée nationale dalal ak jàmm yàggoon na mais jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg xamoon naa ne dinañ tase. Monsieur le Premier ministre kàddu yi rafet na déglu nañ lépp ñu lay nangul yéene bi nga xam ne am nga ko ci Sénégal waaye ñun ci say jëf la ñu lay xaar monsieur le Premier ministre. bu ñuy wax tey alternance générationnelle am na loo ci liggéey lu am solo mais ñu lay ñaan mu bañ a nekk rek alternance générationnelle mais une alternative de qualité ndaxte dañu fas yéene nekk des leaders de l'opposition mais une opposition responsable lépp loo xamante ne gouvernement bi wax na ko te mu war a jaar yoon dinañ taxaw fi nangul leen ko mais mu wóor leen ni tamit monsieur le Premier ministre ak sa gouvernement lépp loo xamante ne jaarut yoon duñ ci am sikki sàkka dinañ taxaw fi waxal ko sénégalais yi. Monsieur le Premier ministre planification à long terme am na solo gis-gis ba 2050 am na solo mais dañu gëm ne dafa laaj ay mesures urgentes fii ci année 2025 pour génnee sénégalais yi ci guuta malgré mesures yi ngeen wax yëpp depuis 8 mois tey la wàllu gën a aay tey la dund gi gën a cher woyofal bi mi ngi yóbbu fitu borom kër yi 2024 année record la ci immigration clandestine étudiants yi enseignants yi retraités yi. Monsieur le Premier ministre ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal ci sa gouvernement bi néew na jigéen yi nga xamante ne gis nañu ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko monsieur le Premier ministre. 2 minutes merci beaucoup. merci honorable. xam nga lu ma lay xamal. sooy ñëwati ci ensemble bi na nga xam ni ngay ñëwee yemaleel sa poudre bi sa ni ngay diwoo sa faar yi nga def ci sa bët yi nii di tas sa sëba naan xamoon naa ne dinañ tase anta dama bëgg nga yaru gis nga fee ña fa nekk ku nekk yaa ngi sa ñaari jég wala ñett sa kër kon xam nga ñii nobante indiwul leen fi te yow ku la xool xam da ngaa nopp Ousmane Sonko nga naan ko ma xamoon naa ne jaan ci suuf yàgg ci suuf dinañ tase lu ngeen di tase yéen bu ngeen tase lu ngeen di wax yow da nga ñëw pour toogal fa askan wala da nga ñëw pour tas sa sëba di rëg-rëg yi di dal di wàcce sa xef yi di yéegal di maquillé wu di yemaleel sa poudre bii beneen bi ci topp mooy li nga wax am na solo lool maanaam xaaru leen sëñ bi ci wax lii nag mooy opposé man ñun fii lañ koy xaar maanaam xaaru leen Ousmane ci wax waaye da ngeen koy xaar ci mu wone preuve mu jëf waaye nag fexe leen ba bu jëfee it na ngeen gis la mu jëf parce que des fois nit toog muy jëf te du ngeen gis la mu jëf cum ponkol maa ngi nii wax ma maa ngi ñëw ci dafa am ku fi taxaw léegi ne mbaru làmb la catégorie poids plume ne wiri wiri jaari ndaar yi ma koy laaj ndax dawrul ay jël am ko feelu fële ci suba gi ne tànk suuf jaan suuf ma koy laaj pour tànk ak kan mooy jaan ak kuñ matt morom wala ndax dafa dawrul ay matt leneen li ci des mooy tamit ñu góorgóorlu tuuti ci wax monsieur le premier ministre ñii ngi naan monsieur le ministre ñii naan monsieur le président xam naa waa Pastef ñoom tàmm nañu wax monsieur le président mais nañu góorgóorlu rek di wax monsieur le. li yàlla dogal daal mooy président Ousmane Sonko moom. mën nga koo yàkkamti na ñëw def déclaration na ñëw def nangam di yàkkamti ba mu ñëw waaye bu ñëwee ba egsi li mu wax rek ngay wax dootoo am programme yow. day yàq sa programme li mu wax rek ngay wax parce que yàlla moo dogal ne dafa am xam-xam ñi fi newoon am nañ xam-xam de mais ginnaaw bi mu ñëwee dafa innové mbir yi ba xam-xam feeñatul ñoom dañoo war a jàngi président Ousmane Sonko lay yàlla dogal mu ne ci réew mi ak façon communication boo xam ne ñoom attanuñ ko nañ jàngi te bàyyi ko mu liggéey tranquillement
parce que buñ ko yàkkamtee ba mu ñëwee da leen di delloo seen place da leen di day gën a wane ni ñoo amuñu xam-xam. nañ ko bàyyi mu liggéey. jaajëf moom doo nga fi nekk. am na ñoo xam ne su ma leen déggee ñu wax ay réer dina ma jàpp mais damay sant yàlla bu baax a baax a baax ku la yëpp rek dalaa fekk ngay nelaw li sëñ Mbaye Jaxate doon wax ni naan ku doon gaynde ak nëfër dàq ñay mu dem du soowoo ko bëy du soowoo ko bëy kon ñuy wax nañ leen comprendre rek te xam ne wax lañ dese li ñu dal ci yow moo leen dal ci yow rek mooy dañ laa fan rek te jotaay bi doon nañ ko reefee pour am ko yow kon jéggal leen ko te topp leen rek. opposition bi nekk Sénégal lii ngeen doon kaas naan Ousmane Sonko mënu koo ñàkk bañ a def tey boo ko seetaanee xam naa ne nag yéen defal leen ko seen bopp waaye ñun ngeen ko doon defal ñoom li mënta ñàkk la ilaha illallah musuma koo seetaan nag waaye tey laa ko doog a seetaan waaye am njariñ gi am njariñ yàlla foo ko takk passé nag yéen lii ngeen doon def buñ ko xamam buñ ko xamoon ni nii lay demee ñun ñoo koy demande Ousmane Sonko mu ñëw def si ko la ilaha illallah la ilaha illallah sénégalais yi nag foog naa ni dañ naan jommi amul heure léeg-léeg tamit ñu ne njuuma loo sant ñu ne wele ndax foog naa ni dans la mare de la honte seules les toutes petites souris arrivent à survivre te foog naa ku ñu jox fukki at ak ñaar fajoo problème mu sénégalais yi looy doy 2 minutes lu la 2 minutes di jëriñ démocratie moom moo tax minorité bi nekkoon démb tey nekk une majorité très sage je vous remercie d'ailleurs mais moo tax itam cette majorité bruyante tey nekk une minorité dispersée parce que c'est le choix de se partager des minutes et de ne pas optimiser leur temps de parole ñoom ñoo décidé wax 2 minutes mënoon nañu wax ku nekk ci ñoom 5 minutes yóbbante seen kàddu waaye comme yéen ni ngeen ko defee ak ñun yóbbante ñu seen kàddu jërë ngeen ko. jërëjëf honorable député Maïmouna Bousso. honorable Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mombali nanga Cher membre du gouvernement, monsieur le Premier ministre, damay tàmbale fi nga jeexal campagne électorale yi passé mooy mbiru carte de séjour yi. on s'est donné rendez-vous te yàlla indi nañ ci mën a yow tey pour ñu wax fi may njëkkee mooy benn question bu fort ci tourisme boo xam maanaam à faible taux de tourisme la donc soo fi dugalee visa d'entrée par rapport à réciprocité day rey emploi ci commerce da koy rey ci tourisme. Vous savez, quand on n'a pas grand-chose à dire, il faut dire bongo, c'est bon. Ça fait partie de la grandeur. Et madame l'honorable députée Aïssata Tall Sall l'a fait à sa manière, puisqu'elle attend le 2e tour pour se prononcer sur un référentiel ou une vision qui lui a été présentée. Et elle avait largement le temps, parce qu'au 2e tour, je crois qu'elle aura à peine 1 ou 2 minutes, maximum 5. Mais si vous entendez bien, ce qu'elle a dit en langage très effilé, comme savent le faire mes amis les avocats, c'est que simplement, monsieur le ministre, je n'ai rien à vous dire, tout est bon. Madame le ministre, madame le député, cher honorable député, j'espère que le lapsus que vous avez fait n'était pas très révélateur, parce que vous avez parlé que je n'ai pas voulu le terme juridique qui a été utilisé, que je n'ai pas voulu
déférer ou quelque chose comme ça, comparaître devant l'Assemblée nationale. J'espère que vous ne rêvez pas encore de me juger. Mais je n'ai jamais eu de problème à répondre à l'Assemblée nationale. Je n'ai peur d'aucun député. J'ai été député ici à l'Assemblée nationale, où vous étiez 127 et j'étais seul. Et le peuple sénégalais peut témoigner que ces 5 années de députation, n'ont pas été en faveur de vos 127. Comment pourrais-je avoir peur de me présenter devant vous? Ce qui s'est passé, c'est qu'on a eu une assemblée qui a une attitude, une majorité qui a une attitude particulièrement irresponsable. Un gouvernement qui vient de s'installer et l'assemblée s'agite, parlant de motion de censure et je ne sais quoi. Vous censurez quoi? Quel acte avait été posé pour justifier une censure, si ce n'est de la politique politicienne? Et vous avez assuré que vous ne censurerez jamais et que vous serez censuré. Bon, nañu wax ci Tata Aïssatou Tall Sall alias Zaki San man dama bëgg a xam ne yow lan moo tax sax yow ñun depuis ñu jël majorité bi ba tey yow kay fi nga teg sa baaraam ni abrogation de loi admissible foofu noonu sonal na la de torop nag ak loolu foo ko teg nag dinaa ñun loi bi mënuñu ko dindi lu loxo def loxo mën na ko dindi yéen 90 députés ngeen am loi bi jàll ñun 130 députés la ñu am lu tax loi bi du jàll yow abrogation de loi admissible bi dina jàll de waaw bu sañoon moom ku deful dara boo tëddee na nga nelaw lu tax du jàll yéen ngeen am 90 députés ngeen teg loi bi mu neex leen mu jàll léegi ñun ñu am suñu 130 députés lu tax ñuy teg loi bi du jàll lu tax vraiment yow kay amul lu may wax ak yow sax la science est élevée suspension de la science. Thérèse Faye Diouf fukk ak ñett léegi nii am na ku ma woo ku dëkk sa dëkk ba nee na am na ku fa jommi te yow yaa ko jommal xam nga waa ji dafa yoroon 4 millions denc ko ñëw fekk ñu sàcc 4 millions yi ku waa ji toog si bunt bi jékki-jékki rek benn jinne ne cëpp ci kanamam di ko jéem a jommal waa ji si yam si moom di ko ree jinne ji ne ko yow ma lay jommal ngay ree mu ne ko man jommi naa bu yàgg waaye mooy Thérèse Faye Diouf mii yow fukki at ak ñaar nekk nga ko ci réew mii Ibou Ndafa président Macky Ibou Ndafa nekkoon ci dëkk bii nii di layaam nekk xaatar yow nga nekk ci dëkk boobu di dras ba suñ jonn yàlla tey mosoo wax Macky Sall pour mu defaral ñooñu ab tëli ba Macky Sall jóge fi daw Maroc làqatu ji ngay naan tëli ba war nañ koo defar rek mbedd ma daa dëng ak am na ko fa jommi te nee nañ danañ la pelante nag parce que yow sa wax jii nga wax tax na am na ko jommi sa dëkk ba waa dëkk ba ñëpp a taxaw tey jommi amul heure nag ou pas donc maa ngi lay yëgal ndax yëgoo woon déguerpissement yi maa ngi lay yëgal aussi sëñ Fallou Mbacké moo doon wax ne nit ñi boo leen bëggee jiite da ngay xaje seen bagn ñu bari article 80 moo ngi battre ay record léegi à quand l'extension de l'article 80 au chef religieux donc beneen bi maa ngi leen di ñaanal suñu borom. Dès demain à la première heure avec mon groupe je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Monsieur le Premier ministre, je vous invite à présenter votre déclaration de politique générale. xam nañ ne bàyyi nga xel lool les personnes handicapées mais dafa am foo xam ne dama fi bëgg attirer cette attention monsieur le président chiffres yi nga jot ci les nombres de personnes handicapées nga baal ma c'est pas juste ndax yow en tant que ci sa qualité président du parti da nga investir ay personnes handicapées nga wan à la face du monde que les handicapés peuvent faire autre chose que tendre la main képp ku nëbboon doomam ci biir kër gi di nëbb handicapé génne na leen kon dama ne bi nga investir loolu ci la nombre handicapé yi soog a exact
kon dama lay ñaan nga defaat beneen un programme de recensement national global de toutes les personnes handicapées quitte que à ce que ñu utiliser toute l'administration du territoire comme ça nga mën a am nombre exact comme ça ñooñu ñu doon nëbb ñu mën a profité ci seen droit yu ñu am. Monsieur le Président, dama lay proposer pourquoi pas un bureau dans la primature ou bien dans le ministère de l'Emploi et du Travail. Les personnes handicapées mën fa déposer seen ay CV ndaxte seetlu nañ que ne dans l'administration du Sénégal que les personnes handicapées néew nañ fi lool. dem nañ ci campagne di seeti les albinos seen président association nationale bi nee na benn albinos moo nekk ci administration te pareil pour yeneen tamit handicapés yi kon loolu bëgg nañ nga bàyyi ci xel soo defee noonu di sa banque de données boobu ngay am dina la permettre nga mën def sa sélection ba kenn ku nekk nga insérer ko fenn par rapport ak compétence bi nga xam ne moom la am. Monsieur le Président, les déficients visuels dañu seetlu ne suñu amee bac ba pare suñu paree dañuy dem à l'extérieur foofu la ñuy dem di jàngi alors que bu ñu amee xam-xam foofu la ñuy toog di ko servir te ñun soxla nañ leen fii pourquoi pas un institut bi nga xam ne bu ñu ko defee fii ñoom bu ñu amee bac ba pare dinañ leen outiller par rapport ak andi loo xam ne dina adapté ci handicap bi ñu am ñu mën a toog fii service seen réew. Monsieur le Président, côté infrastructure gis nañ ne sóoraale ngeen ci à l'avenir édifice public yi ngeen ñu taxawal ngeen sóoraale ci les personnes en mobilité réduite mais dañ ne yi nga xam ne yu existe yi lan ngeen ci prévoir à l'Assemblée nag gis naa ñu ngi def ay effort malgré métti na trop mais gis naa le président mu ngi ko ci félicité mu ngi def ay effort bu baax a baax pour ñu mën a accès ci biir salle yi loolu ñu ngi la ci remercier bu baax. Monsieur le Président, ñu ngi lay encourager yéen ak membre gouvernement bi ndaxte da ngeen a affronter benn situation bu difficile boo xam ne régime bii passé moom lañ fekk moo tax ñi leen di critiquer ku leen critiquer rek daf leen critiquer ci bakkanam mais pas ci ay principe ndax gis nañ situation bi difficile bi nga xam ne moom ngeen fekk ñun nag dañoo gëm un Sénégal souverain juste et prospère dañ koo gëm te ca 15e législature bii ci lañ lay wan ne c'est la première vraie législature de l'histoire de notre pays maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ñu ngi leen di encourager tout ak les membres du gouvernement bu leen fàtte nag les personnes handicapées profil boo bëgg boo demee ci milieu handicapé yi nañ ko fekk kon monsieur le président yow sax ak membre du gouvernement ñoo ñu ngi leen koy dénk ndax jàpp naa ne programme bi su paree les personnes handicapées dinañ mën a di mener seen activité professionnelle ak activité professionnelle ak activité personnelle sans assistance humaine ñu ngi leen di sant di leen gërëm